baabul afaal nee na lii buntu jëf ya maanaam buntu bi nga xam dañ ciy leeral lu jëm ci wàllu jëf yi yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ndax waxoon na ne wa mutlaqul afaali summa ma nasax xukman siwaahu summa ma bihi intasax bokk na ci buntu yi nga xam ne dañ ko jàngale ci ilmul usul jëf yi yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ndax moom kat gannaaw buñ xamee alquran muy li yàlla wax mooy ñaareelu jëlewukaayu àtte bi ñu koy wax masdar jëlewukaayu àtte yi daal gannaaw alquran jëfi yonante bi sallallahu alayhi wa sallam moo ci tege moom maanaam sunnaam daal mooy lu sox lu tukkee ci moom rek moo xam wax la wala jëf la wala bokk ak saxal dégg nga waaw mooy keneen def dara mu saxal ko loolu itam loolu lépp benn la bu fekkente ne dafa wax daan ne def leen nangam wala bu leen def nangam nga xam dañoo diggal loolu mu tere ñu loolu moom leer na li ñuy wax kay mooy jëfam xam nga wax dafa gën a leer jëf da ngay dégg ñu naan jëfa ëpp solo wax ci ay buntu waaye bu dee ci buntu dalaa la buntu tegtal dara wax mooy ëpp ndax jëf te ixtimaal xusuus ixtimaal na ne ngànt lii moo tax wala nangam ak nangam ixtimaal na mu nekk ak jagle ixtimaal na am yu baree bari yu ci am waaye wax moom kenn mënu koo taawil mais xam nga jëf moom bu nit jëfee dara man nga wax ne daa juum man nga wax ne nangam ci misaal fi mu toll nii waxi yéefar moo gën a diis jëfi yéefar mooy yàlla gu mu mën di doon jëfi yéefar la mooy yàlla yëpp yàlla nañu si yàlla doolee musal waaye ñoom ñëpp ci ak kéefar lañ dugg mooy ñàkk a gëm yàlla wala ñàkk koo bàyyi xel mooy yàlla goo mën di gis rek foofu lay dellu waaye nag fi mu toll nii wax joo xam ne ak kéefër la ku ko waxoon dees ko maslaa te jëf yoo xam ne ak kéefër la ku ko def dees na ko maslaa du tax ñu ne ko génn nga ci diine ji dégg nga kon mooy wane ne kon wax moo gën a diis ci buntu yu mel noonu ci misaal ki nga xamee ne mbokkam dafa xewle ñëwut jëfin woo xam ne daal day tegtale ne dafa xeeb mbokk mi moo ki nga xam ne nag dafa wax ne diw de dama koo xeeb da ko wax jeex na ñëpp yi dégg xam nga ne kii moo gën a kii bu mujj bi moo gën a doy waar ki nga xam dafa wax ba ñëpp di dégg waaw ndax boobu kenn mënu koo taawil ndax lale xëy na nit mën na koo taawil ku bëgg a rafetal mën naa wax ne déedéet te nga koo bañ a gisee ne da koo xeeb ndax mën naa am kat yooyu yëpp day tombe fekk mu jàpp fekk mu am ngànt wala fekk mu tawat wala nangam waaye lii moom mu xas wax kenn mënatu koo taawil noonu la demee fii nag sallallahu alayhi wa sallam bu xasee wax daane def leen wala bàyyi leen loolu moom leer na waaye nag bu fekkente itam nee na man nangam wax dara ci boppam loolu ñaare day nekk loo xam ne moom leer na ne ci ay jagleem la bokk ba baa ñu gis li war ne ñu nag moom a ci yem léegi bu fekkente nag jëf la nag moo aaja ay teqantal ndax jëf léeg-léeg day nekk ak jaamu yàlla léeg-léeg du nekk ak jaamu yàlla yooyu yëpp itam day aaja ay kiyaat aywa loo tax mu ne afaalu taaha jëfi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam taaha ci turi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la bokk dégg nga saaxibu sharia kay borom sharia bi dégg nga moom la ki nga xam ne sharia bi ci moom la ko yàlla jaarale kon mooy borom yàlla mooy borom xaqiqatan moom sallallahu alayhi wa sallam di borom majaazan kadalika borom xam-xam yëpp ak nitu yàlla yëpp borom diine ji lañ majaasin dégg nga waaw jamiuha lépp jëfam yëpp mardiyatun yu ñu gërëm la badia yu yéeme la yu rafet la yu taaru la sallallahu alayhi wa sallam du jëf mukk lu ñaaw du ko wax mukk waaye nag kulluha yëpp imma benn tusamma ñu koy tuddee xurba ak jaamu muy jëf joo xamee ne ñaare ki koy def jege yàlla ak jaamu la ci jublu
fa taatun loolu moom mooy ak topp yàlla. aw laa wala mu bañ koo doon nga xam ne nekkul ci mbiri jege ñi waaye day nekk jëf joo xam ne xëy na ngir noppalu lañ ko baaxoo defee wala ngir fonk yaram wala mbirum jibil la rek wala ci loo xam ne daal ci yàlla bindee doomu aadama la lu mel ne ay lekk ak naan ak yu mel noonu dégg nga waaye nag lépp lu mu jëf la moom lu baax la mooy lu dagaan la lu ñu sañ a def la du jëf mukk luñ sipp wala lu xaram dégg nga duñ def mukk luñ sipp wala lu xaram loolu mooy amaana gi nga gis waa tawxiid di ko faral di tudd dégg nga mooy ñu am kóoluti lañ danañ sàmm seeni cër ba duñ te def lu naqare yàlla moo xam lu mu sib la wala lu mu xaraam la nee na aywa léegi nañ ñëw ci xaaj bu njëkk bi xaaj bu njëkk bi muy li nga xam ne dégg nga ak jaamu yàlla la loolu bu fekkee dañoo gis luy wane ne ci ak jagleem la bokk dañuy jàpp ne ci ay jagleem la bokk waaye fii ak gisuñ ko nag dañuy jàpp ne moom ñun ak moom a ci yam tax mu ne fa fi'lul qurba jëfug jaamu yàlla ga minal xusuusiyaati day daal di bokk ci ay jagleem xaytu qaama waxtu wu taxawee daliluha ab tegtalam fekkee gis nañ tegtal bu koy tegtale kawaslihi ni ko ak jokkam asiyaama koor ga sallallahu alayhi wa sallam daan woor ba waxtu dog jot mu continué waat ba bis ba ca tegaat di continué ay ñaari fan ñett te dog ndeysaan yenn ci saxaaba yi bëgg ko cee roy mu ne leen bu leen ma ci roy ndax man bokkuma ak yéen damay fanaan fa sama borom mu may leel di ma nàndal waaw léegi kon foofu leeral na ne loolu ak jagleem la nga xam da koo sib ci ñoom sib ne ku dul moom kon muy jokk dégg nga kon loolu xam naa dala bokk ci cosaani néewal lekk gi waa tasawuf di wax néewal lekk da ngay gis sëñ bi danaan wax ne moom danaan woor ba waxtu woowa day mos dara rek ngir bañ a def wisaal ginnaaw sallallahu alayhi wa sallam da koo sib waaye lam mos noonu ngir dokkoor gi ci lay yamaat day daal di jàppaat ba xëyaat ci waxtu woowu du seetaat dara waaw léegi kon bu fekkee gis nañ luy wane ne ci ay jagleem la bokk dañuy daal di wax ne ci ay jagleem la bokk bu ko defee duñ ko coroy dégg nga lu mel ne loolu jokk googu mu daan jokk koor yi ak loolu bu fekkente ni itam xam nañ ne jagle gi nekkul ci jëmmi jëf gi ci jëmmi jëfug jaamu yàlla gi dégg nga waaw wala lu mel ne mbirum soxna takk soxna yu mu toll nii gis nañ luy wane ne lu ëpp la ñeent ci ay jagleem la bokk dégg nga bu fekkente ne nag jagle gi nekkul ci jëmmi jëf ga waaye ci àtt bi ci la ak jagle am mooy ci misaal àtt bi bu dee ci mooma la war bu dee ñun nag waruñu waaye nag kenn araamulu ko ci ñun kenn sibu ci ñun loolu sañ nañ koo def luñ sopp lay doon ci ñun lu mel ne witr fi mu ne dañuy wax ne farata la ci moom waaye ñun nag sunna la ci ñun muy luñ sopp rek wa xaytu lam yaqum saa boo xam ne taxawut daliluha ab tegtalam wajaba war na bu fekk fii gisoo tegtal ba nag da ngay sukkandiku ci cosaan li rek ne mbirum jaamu yàlla moom ñun ak moom a ci yem wa qiila mawqufun am na ñu ne dañ ciy taxawlu duñ ci àtte ak war duñ ci àtte ak sopp wa qiila mustahab am na ñu dañ ciy àtte ak sopp ndax sopp moo gën a woyof balaa ngay waral dara ci kaw nit ki na nga ko teg ci lu leer dégg nga waaye sopp mooy cosaan am na ñu ne déedéet war mooy cosaan te loolu nag moo gën a dëgër war gi ne war mooy cosaan am na ñu ne nag dañ ciy taxawlu fii xaq yi ci xaqam mu xaqi naag suñu xaq nee na àtte bu ñu ci àtte muy war gi wala taxawlu gi wala sopp gi ñu nag moom a ci yem waaw mooy jaamu yàlla goo xam ne gisuñ dalil buy wane ne ci ay jagleem la bokk wa amma ma lam yakun bu fekkente ne nag loo xam ne nekkut yu samma ñu koy tuddee bi qurbatin ci ak jaamu yàlla fa innahu na ko moom mu baaxun dañuy jàpp ne lu dagan la rek fii xaqi ci xaqam wa fi'luhu def ko aydan ba tey la naan ñal ñu yu baax def na ko daganal
nee na am maa loo xam ne nag dee su ko tuddee ak jaamu yàlla loolu moom dañuy jàpp ne lu dagan ci moom la lu dagan ci ñun la ñun ñëpp sañ nañ koo def dégg nga fa innahu fi xaqihi mubaaxu wa fi'luhu aydan lana yubaaxu moom day dagan ci moom sallallahu alayhi wa sallam bu noppi dagan ci ñun comme lu mel ne lekk gis nañ mu jëfandikoo nangam ñu xam ci ne kon lekk loola dagan na gis nañ mu jëfandikoo tàndarma ñu xam ne lekk tàndarma dagan na gis nañ mu jëfandikoo lem lekk lem jëfandikoo lem dagan na wa hakada ak yu bare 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 ci xeeti jëf yi xam nga yooyu ñaare ki maanaam ni ngay xàmmee luy jaamu yàlla mooy ki koy def ñaare mën naa bañ a nekk jullit sax mi jëm yi xam nga lekk mu ajugul ci jullit ak dara lépp a koy def xar ak bëy ak lépp a koy lépp ñooñu ñëpp a sax moo koy def loolu mooy loo xam ne nekkul ala wajhil qurba waaw waaye loo xamee ne ñaare ku am xel wala jullit rek a koy def yu mel noonu loolu la ñuy tuddee ak jaamu yàlla waaw nga xam ne ki koy def jege yàlla ak topp la ci jublu dégg kon lële kon doo wax ne lu war la wala dara waaye danga naan lu dagan la dégg nga lu dagan la waaye nag xam nga ne loolu léeg-léeg am atte yu ca gaar mooy bu demee ba nga xamee ne fii ak defoo ko bakkan mën na cee loroo ci misaal lekk fekkee jàpp na ne bu ko defut mën naa faatu foofu lekk googu waajib lay doon dégg nga wa fi'luhu aydan lana yubaax kon loolu lu mat a bàyyi xel la wa in aqarra bu saxalee sallallahu alayhi wa sallam qawla gayrihi waxi kudul moom ju'il def na ko def ka qawlihi ni ko waxam kadaaka ni ko doon fi'lun jëf qad fu'ila jëfeef na ko nee na bu fekkente ne dafa am ku wax dara ci ab teewaayam te yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci li tigewut wax ja loolu day mel ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax nga xam ne loolu dees na ko mën a jàpp daal day daal di bokk ci diine ji lu mel ne Seydina Abu Bakar radiallahu anhu ci xare bi dafa wax ne képp ku rey nit rek lam soloon yaa koy jël man qatala qatilan fa lahu salabu salab mooy rekkit mooy lam soloon yaa koy jël dégg nga loolu Abu Bakar radiallahu anhu moo ko wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal ci ànd ak moom wala muy jëf lu mel ne Xaalid ibn Walid radiallahu anhu dana lekk na mbëtt ci ab teewaayam te sallallahu alayhi wasallam wax ko ne ko li ngay lekk dafa xaraam loolu day mel ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko jëfandikoo dañ ci te waxoon nañ ne lu mu jëfandikoo ci yooyu dañ ciy dégg ne lu dagan la ci dañu xamee ne kon mbëtt lu dagan la dégg nga kadaaka fi'lun qad fu'il wamaa lépp loo xam ne jaraa daw na fi asrihi ci jamonoom summa tala topp mu daal di yër alayhi ci moom mooy mu yëg ko rek in aqarrahu bu ko saxalee mooy weddi ko fal yu tabax sañees na ko topp dégg nga loo xamee ne ba muy am yonente bi sallallahu alayhi wasallam fekkewu ko waaye nag nettali nañ ko te bañ ko ko nettalee ñaawluwu ko loolu itam sañees na koo def dañ ciy dégg ne comme lu dagan la Abubakar radiallahu anhu daa ma sa wax ne waat naa ne duma lekkati ñam te fekk boobu dafa meroon waat aw ñam ne dootu ko lekkati am ñam boo xam ne waatoon na ne du ko lekk duma lekk ci ñam sàngam léegi bi mu demee ba mer mi giif mu xam ne bi muy wax lii dafa meroon rek waaye lekk ci ñam bi moo gën mu daal di deltuwaat ginnaaw ci ngiñ la daal di lekk ca ñam wa daal di kafaaral ngiñ li te yonent bi sax ba mu ko déggee ñaawlu wut loolu mooy wane ne ko képp ku giñ dara ne du ma ko defati ginnaaw bi nga rëcc ko xam ne yow dangaa juumoon ba nga koy wax dangaa juumoon dangaa meroon boo noppee da ngay kiyaat boo noppee da ngay kafaar rek te kii dégg nga waaw dégg nga da ngay kafaar rek da ngay def la nga giñoon ne doo ko def ba noppi kafaar kadaalika ku guñ ne dinaa def nangam waat naa ne dinaa def nangam bu mu ko def te kafaara loolu moo gën waaw kon wa maa jaraa fi asrihi summa tala alayhi in aqarrahu falyuttaba kon daal mi ngi noonu léegi nag am na bu mu tuddut mooy boo xam ne dafa nekk ci diggante bi loo xamee ne dafa rax ak jaamu yàlla ak ludul ak jaamu yàlla
dafa nekk ci diggante bi xam nga aj ak jaamu yàlla la waaye nag war ci daaba war ci gëléem du ak jaamu yàlla ci mbiri jibil la boo xam ne ñëpp ci yem yéefa rek ki koy def daanaka mën naa bañ a teewut mën naa bañ a xam teewut yàlla wala dara léegi sallallahu alayhi wa sallam daal di aj daal di war ndax loolu dañ ciy dégg ne kon kuy aj dañuy sopp ci yow nga war wala dañ koy sunnaal ci yow nga xam dañ koy yoonal daal loolu wuute am na ci loolu borom xam yi dañ ciy wuute mooy loo xam dafa laal ci lii laal ci lay lu mel ne itam ku nekk xam na ne tëdd ci mbiri jibil la bokkul ci xurba waaye nag ñaar rakkaay fajar ku nekk xam na ne ak jaamu yàlla sallallahu alayhi wasallam dañ daan lëkkale day def bu sëlmalee ci ñaar rakkaay fajar yi rek balaa muy julli suba day xaw a tëdd ci wetu nday jooram ab diir ba Bilaal di liqaam mu daal di jóg dem jiite ji ndax loolu day tax ñu daal di wax ne sunnaal nañ kon nit ki di tëdd ci diggante boobu loolu wuute da cee am fi mu ne foofu Malik dafa gis ne sunnaaluñ ko Shaafi'i nag dafa gis ne sunnaal nañ ko dafa gis ne sunnaal nañ nit ki tëdd ci diggante boobu boo jullee fajar balaa nga julli suba da nga tëdd am diir xaw a sonn daal di jug Shaafi'i moom loolu la gis da ko sunnaal kon noonu la demee am na laneen loo xam ne itam tudd ko te mat a tudd muy yi nga xamee ne jibil la itam jëmmi jëf ga du doon sunna waaye nag defin wa boo demee ba di ko def moom sunna lay doon ci misaal jëmmi lekk du sunna waaye nag ku dem bay lekk nga lekkee na ko sallallahu alayhi wa sallam daan defee loolu moom sunna la lekk sa ndeyjoor tey lekk fi féete ak yow tey wax bismillah tey lekk lu yam xeet yooyu loolu moom sunna la jëm ñu lekk nag moom du sunna waaw waaye boo dem ba di ko nga defee ko ci defin wii sunna la kadaalika nelaw du sunna waaye boo koy def nga defee ko ci anam sàngam tëdd sa wetu ndeyjoor jël sa loxo bi teg ko ci kaw pooj bi daal di jublu penk loolu sunna la waxaaka loolu itam lu mat a bàyyi xel la muy jëmmi jëf ji mën naa bañ a kii waaye boo demee ba di ko def nag nga def ko ci melo wam ko daan defee moom loolu moom sunna lay doon